salaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu seen info et astuces tey nag dañuy ñëw leen nan la ñuy paramétrer suñu compte Gmail keroog on naa leen nan la ñuy créer compte Gmail suñu téléphone tey nag damay wax nan lañ koy paramétrer compte Gmail ak suñu téléphone day bëgg xam seetaan leen vidéo ba mu jeex ci commencement ba ci fin bi pour ngeen comprendre te da leen partager vidéo yi pour gars yi mën a am accès si seen bi d'abord dañuy dem paramètre su ñu paramètre ñu wàcc am na fu muy def compte ak téléphone yu bëri ñoom par exemple ñoom ñooy dendee compte ak Google man du ma jël compte mais Google lay jël Google automatiquement da lay indi ci compte Google fii la lay indi léegi chaîne bi lañ créé woon keroog pas chaîne bi mais compte bi lañ créé woon keroog bu fekkee du compte bi fii ngay ñëw bu fekkee soxla compte bi fii ngay ñëw gis nga flèche bii ni ngay ñëw foofu ngay ñëw tànn compte bi permettre léegi ñëw gérer votre compte fii lay jëm gérer votre compte Google moom lay cliquer su ma cliquer automatiquement damay indi compte accueil moo fi nekk information personnelle données et vie privée sécurité contact et partage paiement et abonnement am na yoo xam ne amuluñ importance duñ sax sonn di sori léegi accueil lañu njëkk a ñëw accueil sonn du sori dañuy dem information personnelle suñu demee information personnelle li ñu njëkk am mooy information générale li jëm ci compte bi yëpp fa lay nekk suñ tur suñ date de naissance genre coordonnées yëpp fi lay nekk léegi bu fekkee dañoo bëgg a changer suñu profil fii lay ñëw léegi devenir la photo léegi ma pose léegi photo bii laay jël comme profil bii moom moo ci nekk sax léegi ma ñëw tànn encadré fi ma soxla diggante bi laa soxla léegi ma def accepter day nangu mot day confirmer léegi foofu jàll na ñëw ci non suñ tur bi bu fekkee dañ ko bëgg a changer fii ñëw changer ko mais ñu nag changer ko parce que compte bi dañ ko créé woon pour jàng comprendre bu fekkee suñ non la suñ compte bopp la mën nañ ko changer léegi ñëw fii ci anniversaire bu fekkee da ngaa def date anniversaire boo xam ne nekkul sa date fii ngay ñëw changer ko damay ñëw cliquer su ma cliquer damay laaj mot de passe parce que keneen mën naa jël sama téléphone dugg fii dina ma laaj mot de passe non du laaj mot de passe moom la ma génn laaj mot de passe moom 14 février laa defoon 14 février léegi genre moom it du laaj mot de passe je pense que dugg genre du laaj mot de passe gis nga genre bu fekkee ba ngay créer compte bi da nga juumoon def homme te nekkoo góor jigéen nga da ngay ñëw changer ko fii léegi ñëw ci coordonnées dañ koy bàyyi adresse boobu noonu parce que dañuy jàng rek bu fekkee dañ cee bëgg ajouter sa beneen adresse comme par exemple am naa beneen adresse ma bëgg ko ci ajouter dama ñëw cliquer def ajouter une adresse de récupération gis ngeen adresse de récupération gis nga damay laaj sama mot de passe su ma dugalee sama mot de passe mu laaj ma ban adresse nga bëgg léegi ñu pause mu dugal sama mot de passe léegi dugal naa mot de passe bi ñu xool def suivant votre nom exemple arobase
adresse bi mu ci def naa essayé benn mettre entre info et astuces bi sax mu jël beneen Modou Sow mooy sama adresse email Modou Sow 943 arobase gmail.com ma def suivant. léegi damay envoyé benn code de validation fan la ma ko envoyé ci sama adresse mail man adresse mail bi dama koy envoyé léegi code bi moo nekk ni envoyé na ma ko gis nga dama alerte léegi ñun dañu annulé parce que dañ doon rek ñu continuer fii numéro téléphone mooy numéro téléphone de récupération la comme par exemple bu fekkee daa bëgg récupérer sa mot de passe boo ko fàtte woon numéro bii la may bu fekkee daa bëgg ajouter benn da nga ñëw cliquer dugg gis nga fii nii lay ñëw cliquer waat ci numéro bi pour ajouter beneen gis nga ma ñëw fii ma ñëw changé fii laa ko changé cliquer noonu lañ génn foofu laa ko changé ñu bësi day mel ni damay rejeté léegi dañ ko supprimer poubelle bi gis nga mu laaj ñu mot de passe ñu doon mot de passe mu doog a deñ mais suñu demee ba bool ko supprimer ba ci dugalaat benn ñu continuer profil duñ ko laal léegi fii la ñuy modifier suñu mot de passe suñ code suñu mot de passe ñun mot de passe su Gmail fii lañ koy modifier bu fekkee da nga bëgg a modifier nag da ñëw cliquer mais ñun modifier wuñ parce que mot de passe bi ma ci def 18 novembre laa ko modifier jour bi ma créé boobu laa ko modifier kon jàpp naa ko jarul mu nga modifier léegi ma ñëw pare nañ ci information générale la ñuy dem ci données et vie privée ñu wàcc fii nag nañ jàpp ni ñett yi rek moo amal importance fii ñett yi première bi mooy activité sur le web et des applications dañ koy activer historique de position dañ koy suspendre historique YouTube dama koy activer fii nag ñett yi nii historique YouTube boo ko di suspendre bu fekkee da nga ko suspendre YouTube vidéo boo seetaan YouTube du ko garder da koy bàyyi mu dem historique des positions moom it dañ koy suspendre parce que foo nekk day enregistrer sa position bu fekkee da nga koo activer activité sur le web et les applications activités yi ngi def ci web bi comme par exemple def ci benn application benn recherche day enregistrer recherche boobu noonu. continue annonce plus pertinente du canal foofu loolu la xool sécurité dem sécurité su ñëwee sécurité rek moom fii rek lañ soxla nañ ko connexion à Google moom bu fekkee dañoo bëgg modifier suñu mot de passe mën nañ fay ñëw utiliser votre téléphone pour vous connecter mën nañ fay jaar en même temps mën nañ validation en 2 étapes ak code de sécurité cas yooyu moo fi nekk man bii rek laaj am importance mooy validation en 2 étapes lan mooy validation en 2 étapes validation en 2 étapes mooy benn système la boo xam ni waa Gmail lañ ko utiliser pour protéger compte gars yi bu fekkee dama ko activer man sama compte day protéger day nekk en sécurité léegi may ñëw activer ko ma dugg foofu
protéger votre compte avec la validation en 2 étapes ma ñëw ci suuf ma def commencer laaj mot de passe léegi dugal naa mot de passe bi damay def suivant léegi gis nga mënuma continuer laaj léegi fii mu laaj moom numéro téléphone ban numéro téléphone lay envoyé message comme par exemple kenn xamul sama mot de passe su dugalee mot de passe ban sim la koy envoyé message ma jël sama beneen sim bi wala bàyyi foofu ma jël sama beneen sim léegi appel la koy def wala SMS man ko def ko SMS def envoyé gis nga dama envoyé benn code ci numéro bi dama envoyé benn code ci sama numéro bi ma copié ko fii léegi validation en 2 étapes bi yàlla na validation en 2 étapes bi jàll na léegi ku moo joxoon sama compte email mot de passe ku moo ci joxoon rek ma connecté fekk envoyé wuñ ko code bi ci sama téléphone code boobu noonu chaque jour na dañuy changé code tey mën na laa jox 195 000 suba ñu ñëw jox la 295 000 ça dépend ñun ñoo jox code boo neex code boobu nag fekk dugal ko du jàll léegi méthode pour vérifier votre identité wala mooy coordonnée mooy adresse de récupération dugal nañ suñu compte Gmail ak suñu numéro téléphone vos appareils mooy appareil yi nga xam ne ñoo ngi connecté ci compte Gmail bi benn bi la mooy Tecno Spark 6 bi ma yor 6 Go léegi fii nag dafa am importance fii dinañ ci dikkaat dinañ ci def benn vidéo mooy rechercher un appareil perdu dinañ ci dikkaat léegi ñëwoon ci sécurité loolu lañ suñu xool ñu dem contact et partage amul dara lu fa am importance paiement aussi kon fii la paramètre bi yam paramètre compte allez-y merci gars yi leen fàtte abonné nag partage leen gars yi ba beneen yoon